jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en razol kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy boo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV. man kay lu leer laa lay wax 17 ñaar téeméer moom mënu ma koo dëkkee 17 ñaar téeméer te taxawal marché baa nga nee may jàkkaarloo bëgguma dem ñu andi kii dee topp jabar ji da koo langal bi bëgg dégg nga li ma tey nag sa ndugg mi ni ngay ndugg dinaa ci teg bët carotte suppu naaju joxute ak basanse dégg nga li ma la wax ñaar téeméer dépasse mënu ma koo dëkkee waaw maa ngi dem bàyyi la fi nga nekk way maa ngi dem ka jur maa wax demal nga maa ngi dem ndëj mu def ak taadu ndaw mel ne jànq law bi nii yow di ma guree ma ne gii man de sama jabar ji bala maa gëm ne man bala maa gëm ne moog Issa génnuñu tax na xam ne place Baye Mor Diaw maanaam sama dàqaay na sa koor gi Baye Mor waaw siyaar nañu de Baye Mor na mën naa la de waaw sant baax kay ba yaa ngi am jàmm kay yaa ngi ci marché bi waaw ana waa kër gi ñu ngi fi kay Baye Mor sa lii soo ko gisee xam lu may fàttali bis ban may jongal ndeysaan Baye Mor ban may jongal bi monsieur bi ne nii jël paaka bi nit ñi mais yaakaar damay reen waaw nit ñi waaw monsieur bi ne nii paaka bi maa waay merci bi xaa deeree xar mu ne ma booy toogal fekk booba ñu ngi ma téye ba ma ne wuddu monsieur bi téye nii sama affaire bi sama yëf yi laa sama yëf yi waaw monsieur bi xàcc rek sama jabar ji yuuxu kay muy ko tip sama jabar ji di jooy ba dama am jabar par door a jong xaalu mosoo koo gis mosuma koo dégg maa ko am mam am naa jabar fukki at ak juróom séeréer ko ñu am ñetti doom ma door a jong loolu moom la daal a gudd amul kenn fu mu daal naka koor gi nag waaw ñëw ci kawam yéen a ngi ci koor gi maa yéen a ngi góorgóorlu waaw daa mel ne léegi mu sori de waaw fi mu ne moom léegi mu sori moom léegi mu sori war nga tey ah waaw ñun tey waaw Moussa léegi da ngaa ragal koor nag man de fi ne waaw
ma ne fi ne Baye Moussa koor gi day. waaw yenn saa damay wóor ba guddi jot rek day génn. déet waay. waaw sama maam ne ma da ngaa war a bàyyi koor gi waaye koor yàlla ñu ko digal. waaw lu nga. il faut que ñu woor. waaw. waaw. yow xanaa wóoroo yow. nekkul ko. dama koy muus dama koy yow. sama nijaay. sama nijaay yow ñàkk nga jom de chaque jour rek nii. ah. yow kay xam nga li may wax. lu ma def. xam nga li nga def. lan laa def. gisoo li sa gémmiñ bi. la ma ne sama gémmiñ bi. xanaa oro. la ma tax ma wóorul ma da ngay fi ma lekk. lan laa lekk laa wax. nijaay yow da ngay kàppala. lan laa lekk da ngay fi ma lekk yow baa moom. non lekkoo kay. waaw dina sax ah. yow gis. waaye bu la bàyyi seen i dox dox nekk ci marché di yàq sama der naan wóoroo. ah man ni ma lekk daal ci wéeru koor lii. looy saxami ni. lan laa sax yow ah yow bi. nijaay jaaxal nga ma. waaw ba ma la suñu lool. naan kenn du la ay. kenn mooy ay kay kii yaa ko yendu. kii waaw. Ba Mor kii ñaar téeméer ma koy jox. waaw. damaa bëgg bi ki tey nag da nga wàññi ndugam mi. li nga koy jaay si yor na lool. ah waaw. moom est-ce que du bokk kii. ñaar téeméer laa koy jox ñaar téeméer ñaari téeméer yu bees tàq laa koy jox. ah bu ñëwee di ma jox tous ci weccet. moom buy saa la may jox de. te 800 koy jox. waaw man li ma jaay rek laa koy jox. Ba Mor sama diggante yow nag fii lay jeexee ndeyam kàlla ndax. fii lay jeexee Ba Mor. déet waay. ndeyam kàlla ndax day jeex. déet waay. Ba Mor sama diggante yow day yem fii aw ma sax weeru koor yëpp laa jëmale. déet waay. jugal Ba Mor jugal. déet waay. Ba Mor man de di nga jug wala doo jug. non baa ñu toog rek. Ba Mor jugal laa la wax. baa ñu toog rek. Ba Mor man ngaa jugal mënoo jug. dinañu ko defar dinañu ko def. Ba Mor man ngaa jugal mënoo jug laa la wax. kaay dinañu ko defar. te amul defar laa la wax man ngaa jugal mënoo jug. Ba Mor sama tur bi ku ci yow. sama tur bi ku ci yow laa la wax. wala ki sama tur bi ku ci la ngay def baal dugg mi. sama jabar laa la wax yow ni koy def ni ko ba wala mënoo ko wax. waaw dañu ko wax. dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV